محمد من الإله بالرسول يطلبه yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru mangook Sénégal ku fi am siti baa ngay sëy di gaaw yegg wala nga am hémorroïde yow la neex waaye garab yu koy faj mi ngi ci réewum Sénégal ak Seydina Ousmane Sourang borom Khelcom xéwal nee naa xéwal foofu la fekk baax ba sax ngeen woote ba tey ci 77 861 53 25 bu ñëwee ba ñaari pëna jëlal yoon bi jëm syndicat bi Poulaye Baye Diop rek foo laajte place su Khelcom xéwal daañu la ko wan samedi bu ne nag ak dimanche ñoo nga foofa ngir di fa recevoir yenn ci sunu ay clients yi dëkk ci boobu lay gox dafa yaatamanugan onu doy ci ji jamono mbokk yi ñoo ngi delluwaat di sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala di seere na am benn buur bu ñuy jaam jaamu bi jël njëriñ ñàkk nga jaam di jël lor ku dul yàlla sunu borom subhanahu wa taala ñoo ngi seere na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jaamu yàlla suñu borom tey nawam di royukaay képp ku yàlla nam ci moom texe ñu ngi ñaan suñu way ndaw li yëg ca barzaq yàlla leen yàlla yërëm te jégal leen ñu ñaanal sama bopp di leen ñaanal yàlla ñu yàlla saxal ci ak jub ba faw ginnaaw loolu mbokk yi maa ngi dégg sama bopp di leen dégg nañu ragal yàlla suñu borom tey bàyyi xel bu baax bis bi nga xam ne bàyyi du fa jëriñ doom doom du jëriñ bàyyi dara loola mooy li yàlla dige te li yàlla dige rek loolay dëgg bokk di danaa laaj sama bopp laaj leen lan moo tax ñu sàggan lan moo tax suñuy bàkkaar bari lan moo tax suñuy xol wow lan moo tax suñuy bakkan doyee bokki jullit yi boo doon tontu man nga wax ne bi ñu seetloo ne suñu ngëm man ak yéen wàññeeku na lool ci ëllëg suñu ngëm ëllëg wàññeeku bu muy wàññeeku suñu wóolu bu ñu war a wóolu daje gi war a yàlla suñu borom wàññeeku bu muy wàññeeku ak suñu yaakaar bu ñu rotal suñu ragal ak gënal gi ñu gënal àdduna ci alaxira ak fàtte gi ñu fàtte tiyaara gi ñu war a yokk kanam yàlla man ak yéen jàpp naa ne loola moo ñu yóbbee li ñu dal man ak yéen lii ñu waxtaane muy jom yowmal qiyaam benn la ponki gëm yi arkaanul iman juróom-benn la bii ñuy waxtaane tey muy gëm yowmal qiyaam benn la seen ponk ya nit lu mën a nekk ab jurit mukk lu may day gëm yowmal qiyaam bokki jurit yi yowmal qiyaam day ak a ñor yàlla suñu borom nu la yàlla wooyee nag ko wala li ci alxuraan yi nga xam ne mooy delluwaay yu yëpp yàlla tuddale yowmal qiyaam ay bis yu bëree bëri ak i saar yu bëree bëri ci alxuraan dafa nekk ci ay saar man nga xam ne saari suuf yi ñi ci ëpp yowmal qiyaam la ko yàlla tuddee man nga xam ne sóoratul qiyaama wala ne loolu rek la fay wax wala ne sóoratul mursalaat loolu la fay wax sóoratul naba am na saalu yow la xeeral la fay wax sóoratul la ci topp mooy naasiaat sóoratul naasiaat loolu rek la fay wax boo demee ci sóoratul takwir sóoratul infitar sóoratul inshiqaaq ba ca sóoratul taarix
suratul Ghashiya suratul Qari'a suratu zilzala aw ñu koy waxee zalzala suratul Adiyat mbokk yi ak yi ma tudd saa bu ne yu ma tudd boo tudd rek la tey yàlla leeral mooy bis bii ñu war a daje moom wallahi mbokk yi lu doy waar la loo xam ne kuy seetatal alquran da nga xam ne yàlla bis boobu du jaas mukk bis la boo xam ne ñun ñëpp dañ leen dajewaat maam Aadama mi yàlla di ko sàkk ak ke yàlla di mujj bind ñun ñëpp dañ leen ci benn place yàlla dajale ñun ñëpp mbokk yi bis boobu de mi ngi sunu kanam waxtaan yi jàll ñu doon waxtaanee dee mel nga xam ne moom mooy tàmbali dee taxul dund di jeex dee ab tàmbali rek la ci marxala mooy beneen état boo xam ne nit ñi xaar sunu kanam mooy ñu war a jaar suñu bàmmeel li ñu ko waxoon ci àdduna ji weesu ñu war a génnaat suñu bàmmeel nag ngir dundaat nag dund boo xam ne nag moom dee amu ci muy bis bu mujj ba ginnaaw bis boobu bis amatu subhanallah wa bis boobu de mbokk yi mat naa sonnal mat naa waajal ci mbooleem jumtukaay yooyu yàlla daf ngeen waajal bis ba tey mbokk yi man ak yéen kenn ku ne taxee sa kanam yàlla ba yàlla di ñu laaj man ak yéen kenn ku ne waaw Abdul Xaadir ndax defal ma loolu njëkk alam ahsan ilayk ndax defal ma loolu xéewal alam an'am alayk mbokk yi ñun ñëpp kon kan moo mën a wéet ni yàlla dafa ko xéewal kan moo mën a wéet ni yàlla rafetul jëm ci moom wa ahsin kama ahsan ilayk mbokk yi xool leen xéewal yàlla di yim ñi defal na ak yéen tabaraka wa taala jox ñu ngëm ñu nangu ne mooy buur bi moom kenn mu jox Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom moo ko gën a lim bind mu jox ne ko man ak yéen mu nekk suñu royukaay jox ni islam jox ni alquran karim muy lamp boo xam ne moo ñu yëngal àdduna ak alaxira jox ñu cër defal ñu jàmm boole ñëw ay nit ñu baax bu dee ñu tànnal ñu seen Seydina Cheikh Ahmadul Khadim te foo dem nag yàlla def na fa jënd ju mel nii yoo xam ne nii ña fa nekk ba ngay moom gindi ko àdduna ak alaxira ndax ginnaaw yonent yi gaa yi baax na fi yàlla indi ñu ñii tam nit ñi seen gëdd seen bopp subhanahu wa taala xéwal yi mbokk yi nag ëllëg yàlla doon laaj na ngeen defar xéwal yi yow moom dama yowal ci yàlla bis boobu mbokk yi boo ko yàlla di wax léegi yow mi koy jàng il faut nga góorgóorlu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mas na am gan bu ànd ak doomam ñëw ñu ñëwee sëñ bi laaj xale na ko yaa ngi jaar mu ne ko waaw mu ne ko fuy sof saak xale bi maa ngi toll ci yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum inna salsalata saa'ati shay'un aziim yawma tarawnahaa tadhalu kullu murdi'atin ammaa arda'at wa tada'u kullu dhaati hamlin hamlahaa wa taraa nnaasa sukaaraa wa maa hum bisukaaraa walaakinna 'adhaaba llaahi shadiid wallaahi mbokk yi bu xale bi àndalee si amul xale daal ñu kay bu suba kenn gisal xale bi li wax de war naa daal bépp du gis xale bi nag maa ngi toll si yàlla wax ne yéen nit ñi yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum inna salsalata saa'ati shay'un 'aziim rëng-rëng yawmal qiyaama yàlla ni mu màgg la mbokk yi yàlla ni mu màgg lu mu màgg la loola màgg nee na bis booba ñëpp a jaaxle yow ma tax kullu murdi'atin ammaa arda'at ku ne noonu parce que doo doon koy nafa ña amoon ñëpp indi yàlla ne boo leen gis ñëpp mel na ñoom man wa taraa nnaasa sukaaraa day gis ñu mel na ñoom man yàlla ne man di wuute wa maa hum bi sukaaraa walaakinna 'adhaaba llaahi shadiid mugul ñeent rek kan bokk kenn dalul kenn mbokk yi bis bi ngay waxtaane ku dul yàlla moo fa baat wallahi azim bis bi ngay waxtaane ku dul yàlla moo fa baat ku fa wax rek
da ngaa am ndigal ku ñu joxul ndigal da ngaa jàll wallahi azim hada yawm la yantiquna wa la yu'zan lahum fa ya'tadiru yàlla bis boobu kenn foo dara laa yantiqu amul kenn lu may wala yu'zan lahum fa ya'tadiru ñu fi jox kenn ndigal yi lu may rey maanaam da ngay jégul ba nga jéggul la yàlla jox loolu mu ne yàlla da ci suratul Taha wa khashaati al-aswaatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa yawma'idhin la tanfa'u shafaa'atu illa man adina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla moo sootu lii fitaar bi ma wax léegi boo koy jeexal yàlla dafay wax ne inna al-abraara la fi na'iim yàlla nee na ñi baax ñëpp àddina lañ jëm alhamdulilah yàlla boole ci ñooñu inna al-abraara la fi na'iim wa inna al-fujjaara la fi jahiim yàlla na saay saay yëpp sawar lañ jëm yàlla ci yàlla musa yaslawnaha yawma ddin mbokk yi diine am na solo de am diine ak am solo ngir ëllëg bis la boo xam ne bisu diine la bisu àdduna bi bisu diine rek diine ki ak fa am njëriñ yaslawnaha yawma ddin wa ma hum anha bi ghaibin wallahi kenn du manqué allahu akbar wa ma hum anha bi ghaibin wa ma adraka ma yawmu ddin thumma ma adraka ma yawmu ddin waaw yéen lan moo leen xamal bis boobee nga xam ne mooy bisu diine yàlla bis boobu su nekk bëgg a xamal mooy yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an bis la boo xam ne nit fa mën a nit dara me ba laa tamliku nafsun li nafsin shay'an lu war a doon ñu wal amru yawma idin lillah mbir yëpp yàlla ne boobaa moo koy dee moom daal ku may jox maa lay jox ku may xaj maa lay xaj waaye foofa daal ndax nag boobaa lépp mbokk yi lépp day des waat moom ak tasaare xéewal kenn ku ne am na lu yàlla waaye yow tam lépp yàlla koy dee limanil mulkul yawma loolu lay wax waaw nguur gi ko moom wallahi mbokk yàlla laa leen di ko dalee kenn toog limanil mulkul yawma lillahi waahidil qahhaar lillahi waahid al qahhaar ba tax na nañ waajal bis bi ci wéetal yàlla nañ waajal bis bi ci jaamu yàlla nañ waajal bis bi ci mbooleem lu naqari suñu borom bu ko kenn gis ci ñëw loolu mooy boo léegi bu yàlla taxawee ba ñu war a tënk suñu jëf man ak yéen xam ngeen ne mbokk yi yow ma xam kumpa amu fa adduna mi rek la kumpa am waaye yow ma xam léppay leer yow ma tubla sarair yàlla ne boolu ëllëgee sekk na yëpp ñu doon nëbb léppay tëkkee ci biir man ñi daa tax kanam yàlla mbokk yi mën a génn man kot yàlla dama Abdou Khadir iqra kitaabak jàng sa téere bi moo la mu fekk adduna naa ko mbokk yi iqra kitaabak kafaa bi nafsika yawma alayka hasiba fii naxante amu fa foofa naxante amu fa même boo demoon ba naan la jàpp sax foofa jàpp amu fa cër yi dañuy wax suñu cër yëpp la wax cër boo loo def ba kawee cër baa tax na loolu de moom maa ngi seere man yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bimaa kaanu ya'maluun xalaas ndax bokk suñu càggante yi lan lañ dëgërloo lan lañ dëgërloo ba tax ñu sàggal lan lañ dëgërloo mooy mooy day leen jaamu yàlla lan lañ dëgërloo bokk yi kenn ku ne ko laaj ko man lan laa leen dëgërloo ba tax li mu yàlla digal li am ma ci soxla waaye ma nekk ci àdduna rek di naan di dal naan bokk jullit yi soxna yi may jàngal ma leen faral na leen seen natt yi yebbi di yebbi adduna am na ay droit yoo xam daan yebbi wallahi yàlla xam na ko bokk ñoom la xeex dana yebbi ma ne leen ni ngeen góorgóorlu ci nag ci àdduna ni ngeen wax mën a génn natt àllaaxira ngir ñu ëllëgee bu ñuy yebbi ñëpp kontaan waaw waaw bu ñu yebbi fa kanam yàlla lépp lu ñu defu daan ko yebbi fa kanam yàlla lépp gis ko boobaa nag loo fa xeeb rek am na solo waaye fii àdduna nga yebbi àgg na dañ ko xeeb nee na moo defee lii moo yebbi lii dañ ko xeeb ci àdduna est-ce que ëllëg yow man xiyaam mooy yebbi si jëf yu baax yi di ko xool nga di ko yebbi ñëpp di ko xool nga di ko yebbi ñëpp di ko xool boobaa la sa yebbi allahu akbar waaye lu bon boo xam ne yëpp lu ñëw yow boppam ak neexoon ñu nattal àllaxira ak yéen ngir boo déggee ba ci yéen ñëpp kontaan suñu bokk kontaan
أيمانهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا yàlla nee na ëllëg képp koo xam ne sa téere yi ñoo nga war a yebbi bagage yi nga war a yebbi yëpp ñëw sa côté ndey jox si ngir baax waaw yéen baax de ba mën a kitaaboo bi yëriñ fa ulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum wala yuzlamuuna fatila waaye képp koo xam ne adduna rek nga doon yebal adduna rek nga doon yabal adduna rek nga doon yabal adduna rek nga mën a yebbi wa man kaana fi haadihi a'maa fa huwa fi l-aaxirati a'maa yàlla képp mu ci adduna bi daawoo na tan alaxira daawoo ñu sonn ni nga gumba aussi ci adduna bi yor xaari noonu rek nga continuer di gumba wa man kaana fi haadihi a'maa fa huwa fi l-aaxirati a'maa wa adallu sabiila bokk jullit yi suñu kilifa yi ñu àndal de ñoom naxuñ kenn liñ nekkoon lu leer naa ni da nga keroog maa leen wax ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nee na bàmmee moom xawmul fay mën a jëriñ ab jullit ñun ak jullit nee ëllëg ñoo ma xam àdduna bi antal jaamu yàlla amul fii ci Ahmadou Bamba ku xam fu mu am it ñaan nga rek mën ngaa rek waaye fii ci Ahmadou Bamba ma àdduna bi antal jaamu yàlla amul fi kii la mun na ko kenn bokk rajaau jannati bila taati bi sunnatil maahi gururu yaati te ëllëg bokk yi parce que na mu faree diw mooy sama maam di yëngali mbag diw sama mooy sama baay fii ci àdduna rek la yawma yunfaxu fi suur fala ansaaba baynahum yawmaidin wala yatasaaluun yàlla bi yow la bos bi ak ansaab mais askan amul suñu diggante yaa xam na laaj ku la jub ñu ne laaj ma ana sa jëf léegi ma saa mbokk yàlla jëf ay laajte du laaj bàyyi du weer ndax bàyyi du laaj yaay batal yawma yafiru l-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawmaidin sha'nun yughniihi waaye booba nag mbokk yi loolu nag dafa xew lépp lu si wax waaye maa ngi jeexal ci ne yàlla nee na ëllëg buñ tee mën a jéem day gis ñox seen karkan day leer nañ waaw akbar yàlla boole si ñooñu mbokk yi waaw yow ma tam yàlla wuti ko bis ba nga xamee ne xarkanam day leer nañ boole kan mbégte xarkanam bu leer nañ boole kan mbégte mbokk yi ak lu sax nit boo gisee xarkanam bu leer gis ci moom mbégte rek sa xol nangu ko rawatina yow la xiyam moo suñu war a nee li kulli imri'in minhum yawmaidin sha'nun yughnihi wujuhun yawmaidin si nga musfiratun daahikatun mustabshira xoolal xarkanam yi ko yàlla nee leen xoolal xale ba wujuhun yawmaidin mubsiratun mooy boo xam ne si dëgg lool daahika di ree xam nga yow xam bisu njàqale ko yàlla ne ñooñu moom seen day foo gis ne ngay ree daahikatun mustabshira musfira bi nit mooy xarkanam bu leer nañ mooy musfira daahika mooy ree ba xarkanam bu leer nañ mustabshir mooy tam mbégte la waaye ok boo gisee borom xarkanam bu leer nañ gis ko muy ree ci biir yow xam te yow xam nga mbokk yi yàlla dafa wax ni yawmul fasahul akbar njàqale li gën a màgg mooy yow xiyam waaye am na ci ñoo xam ne mbokk yi li may wax nii dafay taxawaay ba di yàgg nga xam ne junni at dañoo taxaw ci kanam yàlla foo leen gis ñoom seen xarkanam day leer seen reetaane foo leen gis kuy leer bokk ku ñàkk di am sa reetaan ñeene daan tiituñu boo rek am mbégte nag waaye boo gisee ñu weer gis ñoo xam ne ñun da ngay dal lu ca topp musfiratun daahikatun mustabshira wa wujuhun yawmaidin alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara ba yàlla mosal ci ñooñee seen xarkanam mooy gisee dañu am bën leen sotti seen kaw ghabara bu leen xoolee li bàyyi ko si ñoom mbokk yi yàlla mosal ci ñooñee mooy ñi nga xam seen xarkanam dañu ko yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh fa amma allaziina biyaddat wujuhum fa fi rahmatillah allahu akbar yàlla ku sa xarkanam leer am nga yërmande yàlla dugg ci yërmande joojee mbokk yi maa ngi jeexal wax ne adduna mi dañuy nax nit ñi dégg duñ ci jot yàlla xam na ni góorgóorlu ba am te góorgóorlu ba am oto góorgóorlu ba am léegi góorgóorlu ba jàpp ne jàng te moom fii ñëpp si yàlla loo am mu ne la lii de bokk amaat mu wax ñun ñëpp xam loolu loo am rek mu ne ba amaat mu wax boo amee beneen mu ne boo amoon beneen de boo amul jël boo amee ñaari kër di ko liyee mbokk yi amul kenn koo xam ne adduna dana la bàyyi dañuy nax boo dajalee ba am fukki kër téeméer yi amal lu ma
bis ñëw nga daal di bàyyi wuji yàlla sa borom subhanahu wa taala ñun ñëpp dafa leen dégg wallahi yàlla xam na moo tax yow ñun dañ góorgóor dama naan course bi waxtu nekk alal course bi waxtu nekk moromu ban course bi noo nekk ak jub nañ course bi ak jub wallahi bu noo si ak jub ëllëg yow xam kenn doo yéen tey ñu da ngay bokk mais as-sabiquna al-awwal yàlla yàlla boole si yooyee allahumma la tad'alna dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafayta wala hajatan min hawaij dunya wal akhirah illa qadayta ya arhamar rahimin yaghfirullahu lana wa lakum wa lis-sa'ilin mangook Sénégal ku fi am siti baa ngay sëy di gaaw yegg wala nga am hémorroïde yow la neex waaye garab yu koy faj mi ngi ci réewum Sénégal ak Seydina Ousmane Sourang borom xelkum xéwal nee naa xéwal foofu la fekk baax ci 77 861 53 25 bu ñëwee ba ñaari pëna jëlal yoon bi jëm syndicat bi Poulaye Baye Diop rek foo laajte place su xelkum xéwal daañu la ko wan samedi bu ne nag ak dimanche ñoo nga foofa ngir di fa recevoir yenn ci sunu ay clients yi dëkk ci boobu lay gox dafa yaatama nu gan onu doy ci ji jamono Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey